ma jooy fi sangu Mbàkke ak mbusoobe ndayoo ca Mbàkke baay baraw mbusoobe way Seexu Mbàkke naj lu faati balla way jooyle leen ma waaju xam ja Yàlla way jooyle leen ma sibtu balla auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jële ci nuyoo yeeg ziyaara yi Cheikh Mouhamadal Mountakha di ñaan yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaara baax a baax waa ëttu waxtaane borom Touba seen mbokk Mor Sall mu dikkaate yéen ci waxukaay gi ci alxamis jiñ baaxoo di waxtaane mag ñi ànd na ku tedd gi te mag mu ci nekk ñu fas yéene ci alxamis bi ki nekk ñu fas yéene jël menn mag ngir ñu gën cee mën a roye ngir ñu mën cee jànge ngir ñu gën cee mën a jaajjoo ñun ñëpp ba mën a nekk li ñu bëgg a nekk muy mu di saadix alxamis bi weesu ñu jëloon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xam la ci yenn ci ay jikkoom tey nag ñu fas yéene jëlaat ci mag ñi ànd ak sëriñ bi ñi ci bokk ci ki nga xam ni ñoom la sëriñ bi gërëm bokk ci njëkkal jëbal sëriñ bi muy alxaaji Cheikh Mbacke Bousso ñu gën koo xam ci sëriñ Mbacke Bousso nga xam ni damay wax ni sëriñ Mbacke Bousso xam-xam bu rëy ba bu ñu la nee xam-xam bu rëy ba mënta bañ a am xam-xam ndax fi mu jaar ci xam-xam ku fa jaar am xam-xam fi mu dalee am jàng boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne jaar na ci seen loxo moo tax mënta bañ a am xam-xam moo tax mënta bañ a nekk boroom xam-xam mënta bañ a nekk kàngam ci yoonu murit moom sëñ Mbacke Bousso mënta bañ a nekk kàngam mënta bañ a nekk yoonu boroom xam-xam bu mag boo xam ne kenn du werante ak xam-xamam. ndax bi mu waree dal jàng waaye juróom ba Serigne Boussoobe nekk nijaay ci ku tedd ki moom moo ko dalal jàng mu jàng fa ab diir Serigne Boussoobe jël ko yabal ko mu dem ci ku tedd gi Serigne Touba mi nga xam ni moom mooy xam-xam nga xam ni xam-xam yëpp dafa dajaloo ci loxoom nga xam ni moom boo ko génnee ci xam-xam jeex nga xam ni moom. képp ku jaar ci moom waxuma ko mu jàngal waaye ko fekke woon tombam ya rek li muy tomb ñetti tombam ya naan ku la ni kaay ma defal la nii wala nangam tombam yooyu rek ku ca fekkee bis rek kenn mënatu laa raw tombam yooyu rek waxuma nag koo xam ni da ngay tijji téere mu tijji ci zaahe di la sa wala di la jox bind wala di la xamal kon kooku kenn waxaale wu ko toll noonu ci xam-xam kon kooku mooy Sëriñ Tuuba moom. sëñ Mbacke Bousso mii dafa bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi jàngal na ko ci zahir jàngal na ko xam-xam ndax ginnaaw bi mu jógee ci waajuróom baax sëñ Bousso daf koo yabal ci ku tedd gi sëriñ Touba ndax sëñ Bousso moomu ndijaale ko ci sëriñ bi. muy mag moo xam ne boo ko tuddee li xel di jëkk a dem mooy xam-xam bu bari ba le savant sëriñ Mbacke Bousso xam ne boo tuddee sëriñ Mbacke Bousso li xel yépp di jëkk a daj. mooy xam-xam bu bari ba ragal yàlla ga sàmm ga boroom ngëneel yu mat ya boroom ngëneel yu tedd ya ki joxoon léppam Serigne Touba ki jëleen dundam gépp def ko ci jaamu yàlla ki jëleen dundam gépp jeexal ko ci bëgg ku tedd ki waaye ki jëleen dundam gépp jeexal ko ci topp ndigal ku tedd ki bi fi sëñ bi nekkee ci suñu bët ba mu fi noppee nekk ci suñu bët loolu rek moo nekk nité moom sëñ Mbacke Bousso ca xam-xam bu rëy ba ca sàmm ga ca baax ga ca yërëm mbindeef ya ci di leen dimbali ci am-amam ak xam-xamam waaye ci nekk gi mu nekkan symbole ci yoonu sëriñ bi nga xam ni kenn mënta tudd ci yoonu murit te boolewu ko ci. ndax fi mu jaar moo xam ni kon jaar na ci borom saam muy Maamoor Jaara magi mag jaar na fa mu ceytul ko njàngam xoolal ko ba xam ni kii kat jàmbaar la
bi mu paree nag mu delluwaat ci ko teg di Serigne Touba nekk fa moom ci ay loxoom kon nga jàpp ci jàngum Serigne Mbacke Bousso kon ci tënk Serigne Mbacke Bousso ci ñi ñu xam jaar na ci waajuram bu baax ba Serigne Bousso bi mu fa paree jaar na ci ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasuul mu xamal ko ci ay xeeti xam-xam bi mu fa jugee jaar na ci Serigne Samba Tukulóor Ka muy borom xam-xam bu mag boobu bu siiw boobu nga xam ni ku ne xam na ko bi mu fa paree tamit mu jaar ci ki ñuy wax Mamor Diarra borom Saam borom xam-xam bu mag boobu tamit nga xam ni ku ne xam na ak xam-xamam ak tedd nga am ak ragal yàllaam bi mu fa paree nag mu doog a delluwaat ci ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasuul nekk fa moom kon ñu tënk ci ni. li ma wax ni kon Serigne Mbacke Bousso mënta bañ a nekk borom xam-xam kon ñu jàpp ci loolu ndax ñii ku jaar ci ñoom mënoo bañ a am xam-xam déedéet ñii ku jaar ci ñoom mënoo bañ a am xam-xam moo tax Serigne Mbacke Bousso nag dafa géejaloon ci xam-xam yi moo ci xeeti xam-xam yëpp ndax da ngay gis koo xam ne ci fekk lay xam kii xam ci lii kii xam ci lii Serigne Mbacke Bousso nag dafa boole woon mbooleem xeeti xam-xam yi nag mu géejal ca nga xam ne am bindam boo ko jàngee da nga cay gis ay xeeti xam-xam yu foccantikoo yu wuute yoo xam ne yooyu yëpp moom daf ko daan wane ci mbindam nga xam ni kii daf caa géejal nga xam ni ku baax ki moom bu la jàngalee di nga am xam-xam tey di nga saf xorom di nga am xam-xam di nga saf xorom loolu nag la ñu bëree bëri ci réew mi ñàkk maanaam da ngay gis yoo xam ne nee na am na xam-xam waaye dafa ñàkk xorom léeg-léeg dina bindub tem ñaari at te tem ba kenn du ko mën a déglu ndax xam-xam ba moo des waaye sëriñ nag bu la jàngalee nag moom yooyu yëpp da nga cey mucc da ngay am xam-xam da ngay am xam-xam bi ci njëkk ba pare da ngay neex a xam ba pare yow it képp ku la gis day xam ni kii borom xam-xam la ndax xam-xam buy dox ngay nekk ci kaw suuf sa jëf jëpp day niroog xam-xam comme moom ni mu mel woon ni alxuraan ji dox ci kaw suuf comme ni ko Baye Niass waxee woon ne alxuraan ñaar la kaamil bi mooy bi ñu bind nit ñi di ko jàng waaye jëmm ji nag mooy Serigne Touba. noonu nag la mel ci ñëpp kum jàngal xam-xam wala kum def ci yow xam-xam lu mu gàtt-gàtt donte amoon jot sax di nga dem ba raw ba ku ne xam ni borom xam-xam moo tax Serigne Mbacke Bousso mënta bañ a nekk borom xam-xam c'est normal mu nekk borom xam-xam ndax dafa jaar ci ku tedd ki ginnaaw bi mu jugee ci Serigne Bousso bi mu jugee foofu tamit Serigne bi defal na ko jàngale ko xam-xam bu bëri waaye daf koo yabalaat ci ku ñu wax Samba Tukulóor Ka Serigne Samba Tukulóor Ka borom xam-xam boobu ku ne dégg na ko ku ne xam na xam-xamam ni mu sete ni mu selle ni mu mën a woon jaamu yàlla xam ne ci zahir bu ñuy lim ñi jàng Serigne Touba ci zahir dañ ko cee boole moom Serigne Samba Tukulóor Ka moom kon moom Serigne Mbacke Bousso jaar na ci Serigne Samba Tukulóor Ka bi mu fa paree nag demaat na ci mag mu ñu wax borom saam Mamor Diarra borom saam magi mag borom xam-xam bu mag ba moom it nga xam ni sam njàng bu njëkk balaa mën a wér moom faaw nga jaar ci moom mu saytu la ba xam sam njàng fu mu toll moom bu la saytoo bu nee baax na rek am nga xam-xam moo tax ñu bëri daana dem ci moom mu leen toppalaat seenum njàng même sëriñ bi sax bi mu mokkale alxuraan ci zahir nee nañ demoon na fa ñu toppal moom Mamor Diarra moom toppal ko ci xam-xam bu rëy ba ca tedd nga juree ja loolu ñu mën caa jàpp ci xam-xamam mi nga xam ne amoon na ko ñu mën caa diggee comme ni nga xam moom la ko Serigne Khadim Mbacke waxee ci benn rapport ci bi mu doon def ci Serigne Mbacke Bousso ndax da ngay dégg mu wax ni il fit ses études coraniques auprès de son père puis auprès de son homonyme l'oncle maternel de son père Tafsir Mbacke Ndoumbé. Sa dernière assura également une importante partie de la formation religieuse de Serigne Mbacke qui par la suite suivi des cours de théologie, de grammaire et de soufisme. Auprès de son cousin et ami Cheikh Ahmadou Bamba, il mena études supérieures en droit et en grammaire sous la conduite du célèbre professeur Samba Tukulóor Ka. kon loolu moom am njàngam la mooy ci ñi mu jaar ñi ma tudd léegi mooy waajuram ba Serigne Touba ak Mamor Diarra ak Serigne Samba Tukulóor Ka. kon loolu mooy ñi nga xam ne jaar na ci ñoom ci xam-xamam moom Serigne Mbacke Bousso waaye xam-xam yi mu am ñi nga xam ne dafa focconte dafa wuute lim naa ci léegi grammaire arab di ko wax naxu ay ñoom xarut bayaan ba ci xam-xam bu ñuy wax géographie arab di ko wax al géographia moom la ci bëree woon xam-xam moom Serigne Mbacke Bousso maanaam géographie maanaam limite yi xam-xam bu la ci yéemoon loolu moom Serigne Mbacke Bousso wàllum géographie nga dem ba tey ci wàllum géométrie noonu la ci amoon xam-xam maanaam mooy xam-xam bi nga xam ni mooy yor wàllum jaww jeeg ak nu mu demee ak penku yeeg sow yeeg yëpp loolu xam-xam boobu tax na
atum 1932 bi Cheikh Moustapha Al Karim bëggee feeñal penku jumaay Touba ji moom sëñ Mbàkke Bousso mu tedd mii la woowoon ngir mu ñëw feeñal penku bi kon penku jumaay Touba ñu mën cee xamee ni borom xam-xam bu mag bii moo ko génne ci xam-xam bu mag mooy moom sëñ Mbàkke Bousso ndax dafa géejaloon lool ci wàllu xam-xam boobu muy wàllum géométrique li jëm ci wàllum jaww jeek jëm ci xam yooyu daf ci bëri woon xam-xam ba ay tiiram yooyu yu bëree bëri def na ko ci mbir yooyu ñu mën cee jàpp ba tey ci xam-xamam lim ma ne woon ci wàllum bindu xam-xam ci digle mbindeef yi di leen jàppale di leen soññi ci xam-xam boo xam day jóge ci alxuraan xam-xam yëpp sax muy jóge ci alxuraan waaye yu mel noonu xamal na ci lu bëree bëri lu ci mel ni di xamal nit ñi ay téeréem ku dem di nga ko gis xam ni ku géeje woon la ci xam-xam kon sëñ Mbàkke Bousso kon buñ la nee lan moo taxal ñu ni sëñ Mbàkke Bousso borom xam-xam la wala ñu ne lan moo tax sëñ Mbàkke Bousso boo ko déggee rek lañ cee teg mooy borom xam-xam bu mag ba kon lii mën naa indi aw lay mooy da nga ko naan ci ñi mu jaar ku jaar ci ñoom faw da nga am xam-xam moom sëñ Mbàkke Bousso waaye waxuma la xam-xam bi mu am ci ñi mu jaar ñooñu waaye ñi mu defar ci yoonu murit ci jàngal leen ñooñu rek wanewaat na bu baax a baax xam-xam bi nga xam ni Serigne Mbàkke Bousso amoon na ko ci yoonu murit ñi ci jàngal moom Serigne Mbàkke Bousso ñu mën cee lim ñu bëree bëri ñoo xam ni jaar nañ ci loxo yi Serigne Mbàkke Bousso ba tey jii ñu nekk borom xam-xam yoo xam ne yu mag lañ ci yoonu murit kenn du werante seen ak xam-xam ñoom mag ñooñu ñu mën caa lim Serigne Mouhamadou Dem borom xam-xam mag boobu féete woon Njaaréem daan jàngale wala xam na ko kooku Serigne Mbàkke Bousso jàngal na ko kooku ci borom xam-xam yi nga xam ne jaar nañ ci loxoy Serigne Mbàkke Bousso ci lañ bokk ñu mën caa lim ba tey Serigne Cheikh Thioro Mbàkke mi nga xam ni doom la ci Serigne Mamour Anta Sali di rakk ci ku tedd ki ci Zahir moom Serigne Cheikh Thioro moom jaar na ci loxoy Serigne Mbàkke Bousso te gis nga kooku xam-xam mi nga xam ni làmboo woon na ko aman na ko moom Serigne Cheikh Thioro ñu mën caa lim ba tey borom ñaari kaale muy Serigne Massamba men Serigne Massamba Mbàkke bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne jaar nañ ci ku tedd kooku di Serigne Mbàkke Bousso ñu mën caa lim ba tey imaam Serigne Habib Mbàkke imaam moom it ci ñuy jaar ci loxo yi ku tedd kooku di Serigne Mbàkke Bousso ci xam lu fa xam-xam jàngee fa xam-xam ci la bokk kon ñu mën a tënk ni sëñ Mbàkke Bousso dafa jëlee xam-xam ci ay kàngam yu mag waaye defaat xam-xamit ci ay kàngam yu mag ca kàngam yu mag yam jëlee woon xam-xam da koo defaat ci yeneen kàngam yoo xam ni yoonu murid du leen fàtte ba tey kon xam-xamu Serigne Mbàkke Bousso lépp da koo jëriñaat yoonu murid da koo jëriñaat jullit ñi waaye da koo jëriñaat li ñuy wax lislaam ndax ñii ma la wax kenn ku ci nekk doo ko ndaw fa nga nekk kenn ku ci nekk li nga feeñal ci ay xar baax ci wàllum xam-xam bëri na waaye teewul yaa ngi génnee ci ku tedd kii ci université bu mag bii di Serigne Mbàkke Bousso bul fàtte ni bis ku tedd ki woowoon na Serigne Mbàkke Bousso mu ñëw ñoom ñaar ñu ànd dem ba fii ñu ni fi la nekk tey ci penku jumaa ji ñoom ñaar ñu nekk fa waaye nee nañ ku tedd ki mi ngi yor ab bantu jalambaan di gas di jàkkaarloo ak Serigne Mbàkke Bousso di waxtaan ak moom waaye lim koy wax lépp mi ngi ko naan Mbàkke Bousso lu ma wax rek neel waaw ne ko lu ma wax neel waaw sëñ Mbàkke Bousso ni ko waaw dañ ko tedd ki yor bantu jalambaan di gas di wax ak sëñ Mbàkke Bousso naan ko Mbàkke Bousso sama borom de jalaal ji dafa màgg lool ba ëpp jamaal ji ba dàq jamaal ji mu ne ko waaw Mbàkke mu jik-jikki ni ko sama borom jalaal ji dafa màgg lool dafa rafet lool ba dàq jalaal ji mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko sama borom bu ko neexoon dagg ci jalaal ji boole ko jamaal ji def ko jëmm sànni ko àdduna mu ne ko waaw Mbàkke waaye ku tedd ki mi ngi gas yor bant jalabaan boobu nga xam ne moom la yoroon di gas bu waxee moom yàgg ni ko Mbàkke Bousso jëmm jooje suñu borom bu ko neexee wàcce ko ci kaw suuf mu nekk nit mu mel ni nit comme yéen mu nekk nit comme yéen mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko di def comme nii ngeen di def di am ak njaboot comme ni ngeen ko amee mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko di suñu borom bu ko neexee di ko teg ay natt comme nii mu leen ko tege mu ne ko waaw Mbàkke waaye booba nañu sëñ Mbàkke Bousso gis na li ñuy wax ci ab loxo ci ko tedd gi mu mel ni ab góob moo ci nekk mooy bi mu ko neexee mu koy tegi natt mu ne ko waaw Mbàkke waaye ba mu ko nee bu ko neexee di ko teggil natt yo ne dafa gis li ñuy wax ab góom bu nekkan ci loxoom dafa mel lu tege lu deñ mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko jëmm jooju day bis suñu borom bu ko neexee bis mu def ko mu mel ni kuy faatu comme ni ngeen ko def mu ne ko waaw Mbàkke
daal di sëñ bi daal di jël bantu jalambaan bi nga xam yoroon na ko doon gas daal di ko tàbbal ci foofu pax moom mu doon gas ni ko bis ñëw ñu denc ko fii nag daal di ko suul nag li tax jël ya bëri keroog bañ koy waajal ba mu yàgg bant boobu lan ni moo génn ndax bi mu waxee bi mu ko gasee ba suul ko foofu bis bi ñuy di denc ku baax ci zahir nee bant boobu moo feeñ loolu moo tax nag jël ya xaw na kii kon loolu mu wax dëgg yàlla jar naa daanu ndax gis nga ngëneel googu ci li ci sëriñ bi wane foofu junj na ay junj na moo tax waykat bi ne ko awalam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anam fa amma bayni axtaara min xanaa yow daggati yërmaane nga wu yàlla sànni jamono rek nga ñëw feeñ ko ci fees ko jamono. li xam-xam bay bëri li xam-xam bay tedd li xam-xam bay am njëriñ ragal yàlla ak sëñ Mbàkke Buso ga ñëpp ko seere moom Cheikh Mbàkke Buso ragal yàlla gi mu nekk woon nga xam ni yare yoon sax te dëkkam ba daanoon ko fa dóore ku teguwul ci yoon maanaam li lislaam liggéey ñu dóor ko kooku dañ ko koy dóor kon gis nga sëriñ Mbàkke Buso ragal yàlla gi nekk ci moom li xam-xam bi bëri ragal yàlla gaa ko ëpp doole moom sëriñ Mbàkke Buso ragal yàlla am ngoogu nag ak sàmmoom ngoogu taxan na ba mag ñu bëree bëri ci yoonu murit biñ fi bàyyeekoo moom mii moo leen taxaw moom sëriñ Mbàkke Buso ngir ak ragal yàlla am ngir doyloo guñ koy doyloo ñu bëree bëri ci yoonu murit ci ay mag ñi nga xam ni wàññeeku na ci kanamam ñu ci bëree bëri moom moo leen taxaw ñu mën caa lim ku suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni moom la àdduna bépp yaakaar bis bi nga xamante ni bàyyeeku na fi ci atum 1927 ñu jëlee ko ci dëkk bu sell boobu di Njaareem indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba ku ne xam na ni ku tedd kii Cheikh Mbacke Bousso moo ko taxaw ci zahir moo ko taxaw ci ragal yàllaam googu mu ragalan yàlla am xam-xamam am tedd nga am teewul moom moo taxaw ku tedd ki ci zahir nga xam ne loolu rek doy na tawfeex ñu ni ko tedd ki bi mu fi bàyyi ko ci zahir kan moo ko taxaw ñu ni ko Serigne Mbacke Bousso loolu rek doy na tawfeex te ku ne gis na ragal yàlla ko tedd ki waaye buñ ne diw ko taxaw loolu moom beneen dimension la moom du n'importe qui mooy ne ci wetam wala nga koy taxaw kon sëñ Mbacke Bousso mën nanoo gis ci moom tawfeex jooj nga xam def na ko mooy taxaw ko tedd ki nga xam ni bis boobu sax ñu dugal ci histoire ñu ni wax dëgg yàlla foofa yéemoon lool mooy foofu ñu ni fi leen ko def tey foofu ñuy dem dafa ziyaare ji ci penku jumaa ji ndax bis bi nga xamante ni ñu ngi fay waajal def ko tedd ki leneen keroog jël ya bëri woon na lool ba ci sëñ Mbacke Bousso mii wax nañ ni tuur na fay xéewal ndax ak yéemawaay ndax bul fàttali bis li xam-xam bi rëy ak sàmm geeg ragal yàlla gi yëpp moom sëñ Mbacke Bousso noonu la nekke woon laata yoonu murit di taxaw ba bi yoonu murit taxawee ndax laata yoonu murit di taxaw noonu la nekke woon ci ragal yàlla geeg xam-xam bi ba bi sëriñ bi woote nag 1883 mu bokk ci njëkk jébbalu ci moom nekk nit yoo xam ni xam-xamam daan na ci jug daan ci taxaw yoonu murit ci lim soxla ci daan bind ay leetar képp ku bëgg a dal ci yoonu murit sëñ Mbacke Bousso bind la leetar xamal la lim lay xamal ak mboolem yi nga xam ni daan na ko def ñu mën caa lim buur bu beew boobu nekkan ca Bawol mooy Teñtañoor ku ne dégg na histoire am boobu nga xam ni aman na ci jamono bi nga xam ni sëriñ bi mi ngi doog a woote yoonu murit tam doon jël ci mag ñi daan leen xoqatal daan leen ragalloo bëgg ñu bàyyi yoon wi moom Teñtañoor jàpp ci ay mag ñoo xam ne def leen dama leen di faat bu ko defee ngi doon leen takkaay la xasaay yooyu yëpp sëñ Moussa Ka indi na ko Jazaa'u Shakuur ñu mën caa lim Serigne Babacar Ndiaye Cargaan Serigne Babacar Cargaan Serigne Mor Mané ak Serigne Aline Diouf ñoom ñëpp kenn ku nekk bi mu la jëlee dugal leen ci urmbal wooda ci pencum Jolof pencum Bawol ma pencum Lambaay ngir ni ñii buñ bàyyiwul Serigne bi dama leen di faat dugal leen ci urmbal kum génnee yor jaasi taqal ci deret ni kii ren nan ko ci des ba weddil koo ko bañ ba jël ñëpp ñu jeex nga xam ni histoire boobu li ko waral lan mooy Teñtañoor bañ gum bañan yoonu murit waaye gum doon jéem a xeex yoonu murit waaye teewul sëñ Mbacke Bousso wax na ci waaye histoire boobu nag dafa doy waar yéeme nga xam ne mag ñi dañ lay fàttali ay Bilal ibnu Rabah ay Ammar ibnu Yaasir mag ñu saxaaba yooyu nga xam ne daan leen def lu métti lu nekk ngir bëgg ñu bàyyi yonent waaye daaw ñu ko def
nga xam ni loolu ngëneel lu rëy la tawfeex gu rëy la ci Serigne Mbacke Bousso mooy ku tedd ki jóge fii ci zahir nga taxaw ko nga xam ni mën nañ cee lim ñeneen ñoom taxaw ci yoon yi ku ci mel ni Serigne Bara Mbacke Serigne Bara en 1936 moom moo ko taxaw ñu mën caa lim borom xam-xam mu mag ba Serigne Dame Abdourahmane Lo keroog bi mu fi bàyyeekoo moom moo ko taxaw moom Serigne Mbacke Bousso mi moo ko taxaw moom Serigne Dame Abdourahmane Lo borom xam-xam bu mag ba moom Serigne Mbacke Bousso mi moo ko taxaw ba ci Serigne Jéeri waagaan sugu naaru gànnaar borom xam-xam bu rëy boobu ànd na ku tedd ki moom mii moo ko taxaw keroog ba mu fi bàyyeekoo ñu mën caa lim ba tey Serigne Darou Assane Ndiaye men ci ñi mu taxaw la bokk ba ci borom saam Mamor Jaara borom saam magi mag moom mii moo ko taxaw keroog bi mu fi bàyyikoo moom sëñ Mbacke Bousso ñu mën caa lim ñeneen ak ñeneen waaye ñu tënk ci ñooñu rek ci ñi nga xam ni bokk na ci taxaw na leen bi ñu fi bàyyikoo dañ ay kilifa di ay ponkal ci yoonu murit nga xam ni ñoom ñii ñëpp ak ragal yàlla nga leen mën a seereel ak xam-xam ak sàmm ak baax te ñun ñëpp bi ñu fi bàyyeekoo ci loxoy ko tedd kii leen jaare muy Serigne Mbacke Bousso mu taxaw leen yëpp kon loolu day firndeelaat baax a baax li ma wax ni li xam-xam bay rëy rëy ragal yàlla ga nag kenn mënu ko tënk moom Serigne Mbacke Bousso ndax ponkal yi ku leen taxaw yow kenn mënatu laa limaale ku ndaw nga mën caa lim mag ñu bëri xam ne daan na leen def lu nekk ngir bëgg ñu bàyyi yonent bi waaye daaw ñu ko def mag ñi ñooñu dañ lay fàttali Bilaal daan nañ jël aw xeeru tol mat ñett bëri ko daan ko teg ci dënnam naan ko weddi yàlla mu leen moo mas a weddi yàlla mag ñi nag loolu lañ leen di nga gis kon sëriñ bi yàgg naa am ay ndaanaan yàgg naa ànd ak i ndaanaan mag ñii nag dañ caa bokk nga xam ni bi mu leen xuppee ñoom dañoo mujj ni ko ku ñuy wax sëriñ Momar Mané moo ko tont ni ko da ngay kàcc tekk sa ndombal tànk foo di la tey moo gën a yóbbu lii nga wax ñoo lànk ne dem Touba nga xam noonu la ko sëriñ Moussa Ka nettalee ci Jazaaw Shakur ndax def ni ca moomu at la teñ tanoor kalaame cheikhi bawali ngir bëgg a fay lislaam jarbaatam ba moo jébbul woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Cargaan Serigne Momar Mané Serigne Aliou Diouf ñu léegi daani nga li sëñ Musaa Ka wax muy bojji ay gobar di feeñal damm di boole dóor ak yeew xamul fa njëm te naa baleen Cheikh Bamba ba ma ren di murit yëpp naan ba man gis nga muy bojji ay gobar di feeñal damm gis nga deret lañ doon taqal di ko wane waaye murit yi naa ko Bamba nas na ruuyi yow ma alastu yow faral tey nooyi sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ni ko da ngay kàcc dañuy dem Touba foo li la tey tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk dageen yi tes penc ma daal di jaxasoo murit ya xaacu mbër ma daal di laxasu murit ya ñëw Touba xibaar ko Bamba mu xëy ni ñaanal leen Baay Musaa Ka ni keroog da leen a woo fa pencum làmbaay danaa leen tàggaleek ay laxasaay keroog da leen a boole sol ci wurmbal gis nga keroog da leen a boole sol ci wurmbal ñuy kenn ku nekk far bañaa kay darbal nga xam ne histoire bu gudd la buñ ko toppan noonu la def ba moom mu mujj wàcc nguur ga waaye li muy yéeme Serigne Mbacke Bousso bind na ci ab lettre wax ko ci di dal ci kaw moom teñ teñoor di ko xamal ni ko Serigne Touba ñun ñi ko topp xam nañ ni ko mat la xam nañ ni borom xam-xam la xam nañ ni yàlla rek ko ñor xam nañ ni jëmm la joo xam dafa ñëw képp ngir dimbal lislaam xam nañ ni jëmm la joo xam ni xëccoowul nguur xëccoowul mbooloo li ko tax a jóg mooy jaamu yàlla bay bind ab lettre bu gudd te ci digal moom teñ teñoor naan ko demal jaamu ji yàlla ndax àjjana yaatu na te ñuy jaamu yàlla ko moom safara tamit rëy na te ñuy jaamul yàlla ñoo ko moom di wax sax ba naan ko ab ca àjjana am na ay pàkk yu rëy yoo xam ni du fa dugg kudul ni ko du fa dugg ludul ñeent yi di ko limal ba lim sax ci biir lettre ba naan ko fafil jannati
fa fil jannati qasrun azimun laa yaskunuhu illa aalimun yaamalu bi ilmihi wa imaamun aadilun wa sultaanun yaxkum bil xaq ni ko àjjana am na pàkk yu rëy yoo xam ni du ko dëkkee mukk ku dul borom xam-xam boo xam day jëfe xam-xamam ni ko borom xam-xam buy jëfe xam-xam mënta dëkk àjjana jooju di ko wax naan ko njiit lu maanu moom it du fa dëkke waaye nag buur boo xam du àtte ci dëgg wa sultaan yaxkumul xaq ni ko buur bi àtte dëgg moo fay dëgg te teñ te ñor mu daawul àtte dëgg kon sëriñ Mbàkke Buso dal na ci kawam xamal ko bu baax a baax ci yoonu murit wi nga xam ne nekk na ci da ci topp sëriñ bi kon wax na teñ te ñor ngir mu bàyyi ko kon loolu ñu mën caa jàngate ba tey dogu ku gi nga xam ni moom la sëriñ Mbàkke Buso dogu am pastéef xam-xamam jaral ko lépp lu jug jal ci yoonu murit mu wax ci ba ci keroog bi nga xamante ni jaxase nañ sëriñ beek borom ndar ba borom ndar ko sëriñ Mbàkke Buso bind na ci leetar di xamal borom ndar naan ko kooku ngay jéem a wóolu ak nga koy jéem a ñu lay jaxaseel de xamal ni leen rek moo yitte mooy jaamu yàlla xamal ko ci ay mbir yu bëree bëri kon sëriñ Mbàkke Buso yàgg naa bind ay leetar da ci défendre da ci wax di ci kaas da ci xamle njëriñal yoonu murit nga xam ni comme ni mën nañ ci lim ay leetar yu bëree bëri yoo xam ni daan na ko bind ngir lu mel noonu waaye daan ci bind ngir tamit xam-xam bu rëy ba ndax bu ñu fàtte ni am na yeneen lettre yoo xam bi ginnaaw bi nga xam ne ko tedd gi dem na ci géej gi daan na faral di ko bind ay lettre léeg-léeg moom sëñ Mbàkke Buso daan na bind tamit ay lettre am na bi nga xam bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba nekk dëkku sel ba di Njaaréem bi mu waree bi nga xamante ni Cheikh Sidiya Baba nelaw na ci atum 1924 ci nelaw na sëñ Mbàkke Buso la sëriñ Tuubaa woowoon ngir mu di ko sax ngir mu bind lettre ba ngir yóbbul ko nga xam ni lettre boobu Serigne Mbacke Buso moo ko bind waaye nag ci ndigal Serigne Touba ndax Serigne Touba pare moo signé suuf ni moom moo bind lettre moo woo wax ji ngir mu yóbbul ko Serigne Sidiya Baba Cheikh Sidiya Baba naar bu gànnaar boobu nga xam ni borom xam-xam mag la woon. xam mënoo lim ci lettre bi ba tey keroog bi nga xamante ni Serigne bi mi ngi sàkku ndigal pour bëgg a taxawal fii ci jumaa ji bëgg fee am jumaa fii ci Touba di ko bind di ko yóbbul gouverneur. keroog moom Serigne Touba Serigne Mbacke Buso mii la woowoon di ko wax muy bind ci atum 1925 Serigne Mbacke Buso mii lan woowoon mu bind ko bi mu bindee ba pare nag moom moo àndan mook borom daaru maam Cerno ak sëñ Moustapha ñoom ñett ñoo demoon yóbbulu ko borom ndar lettre boobu astafurlah moom moo demoon yóbbul ko gouverneur bu laa bëgg a wax ngir sàkku ndimbalu Serigne boobu ba suñ borom daf mu mujj antu. loolu nga xam bind na ko nga xam ne tamit keroog bi nga xamante ni jarbaatam bi Serigne Mor Fari Touré mi ngi dem fa la ñuy wax Màkka yóbbante woon na ko ñetti lettre yoo xam ne yëpp xam-xam rek lañ ci bind mi lettre yu yéeme ñu mën caa lim bu njëkk ba moo di ni daf koo jox ab lettre ngir bëgg bu demee bu ko joxee naari du ci sonn ndax da leen a xamal ni kii di ñëw kër sunu jarbaat la sunu mbokkum deret la muy sëñ Mor Fari Touré ba ci des tamit beneen lettre ba mu bindan ca moom Serigne Mbacke Buso beneen lettre ba mu bindan ci moom sëñ Mbacke Buso soxna soo xam moo leen daan toppaloo bañ fa nekkee ca aj gu siiw googu moom moo leen daan toppatoo muy soxna Xadijatu mu bind ci lettre boole ca 25000 ngir bu demee mu jox ko ngir it moom sëñ Mor Fari Touré mi bi mu demee gën faa mën a dal ak jàmm maanaam nekk jàmm ci jamono aj bi ñetteel lettre ba nag mu bindan ko ku ñu wax Cheikh Ibrahima mi nga xam ni dañoo fasante woon kóllëre ca aj ga te Cheikh Ibrahima mi waxan ko ni na ko seet waaye ba tey gisul ngan nga teew sëñ Mbacke Buso mi ngi koy fàttali ko ni ko ba tey maa ngi lay néggandi ko maa ngi lay xaarani kon ñu mën a tënk ñi Serigne Mbacke Buso xam-xam bu rëy bi gis nga yii yëpp lu mu bind ci ay lettre te yii yëpp gis nga li ko tax a jóg yii dimbali ñim tane ñii ngir da ci kaasal ngir da ci waxal yoonu murit nga xam ni loolu la nekk woon borom xam-xam da ci défendre yoonu murit waaye teewul bi ku tedd gi demee ci géej gi moom mi ngi ci lim nekkoon rek ci di jàngalee ko yar waaye nag buñ fàtt ni bi sëriñ demee ci géej gi ci atum 1895 dañ ci teg ay lu mat ay weer yu néew sëñ Mbacke Buso am ay ndog-ndog yoo xam ne dal na ko maanaam waajuram bu baax ba di sëriñ Buso bi génn àdduna këram gi nga xam moom la dese woon tamit suñu borom dogal mu lakk ba jeex sëñ Mbacke Buso waaye ki nga xam ne moom la yaakaaran wéeru woon ci moom di léppam muy Serigne Touba suñu borom def mu dem ci géej gi kon natt yu bëree bëri dal na ko fa waaye teewul sëñ Mbacke Buso keroog ni nga xam noonu la def bi yooyu yëpp amee muy natt yooyu nga xam mi ngi jógee ci suñu borom muy këram lakk
waajuram jóge fi ko baaxee Serigne Touba nekkul ci jéer yi mi ngi ci géej gi moom Serigne Mbacke Bousso dafa mujj tukki maanaam def benn voyage dem fu ñuy wax ci wetu Tiwaawan ci dëkk bu ñuy wax Kër Chérif fekkan fa Serigne Kumba Tayba Aydara nekk foofu ca moom di fa wéyal am njàngam ak yooyu di fa wéyal ab nga xam ni foofu la Serigne Mbacke Bousso nekkoon ci dëkk boobu muy Kër Chérif ci kilifa gu baax googu noonu ngir nekk fa ab diir ci wetu Tiwaawan ndax booba natt yooyu yëpp dal na ci kaw moom ku tedd gi Serigne Mbacke Bousso nga xam ni noonu la ko kii bi waxee ndax daf ni profondément secoué par le décès de son père, l'exil de son cousin et ami Cheikh Ahmadou Bamba et l'incendie de ses livres serviers en 1895. Il rejoignit Maulaya Nassir, un shérif sénégalais marocain installé à Tivaouane, à qui une très profonde amitié les liait. Serigne Mbacke fit son plus proche collaborateur dans le domaine de l'enseignement et de la consultance religieuse jusqu'à sa mort en 1901 kon Serigne Mbacke foofu la nekk ci dëkk boobu ba jamonoy 1901 1902 nag ki la ko baax ki Serigne Touba ñibbisi ci géej gi moom Serigne Mbacke Bousso mu Serigne bi woolu ko mu ñëw fekk ko foofu ko Serigne bi wooloo ci la sanc dëkk bi ñuy wax nag Al Azhar muy dëkkam boobu nekk foofu nag foofu la ku tedd ki Serigne Mbacke Bousso nekk ci dëkk boobu di Al Azhar sañ ko di dëkk boppam di fay jàngale ak jàngale ci ndigalu Serigne bi ndax boobu Serigne bi jibbisi na ci géej gi en 1902 ci la ko sanc moom waaye teewul ma ngi fay jàngale xam-xam di fa yar dafa def comme ni nga xam ni noonu la doon defee ca dëkkam ndax bul fàtte ni dëkk fi mu njëkk nag foofu noonu dafa mujj lakk téere yaag yëpp lakk kon day mujjee tuxut dem faneen ba mu fa demee nag bi Serigne bi ñëwee nag ci la ko wool nag mu dellusiwaat nag daal sanc dëkk bi ñu wax Al Azhar nekk foofu di fa jàngale ak di jàngale di xam ak di yar ak it lépp loo xam ni lu war la ci yoonu murit nga xam noonu la nekkee woon moom Serigne Mbacke Bousso ci jamonoy Serigne bi Serigne bi ñëwee nekkaat dem gànnaar 1903 Thiène Jolof 1907 ba Njaareem 1912 ci la magam jooju génn jamono muy sëñ Cheikh Bousso sëñ Mbacke Bousso nag mooy mujj nekk ki nga xam ne moo war a jiiti njaboot ga moo leen di yor moom sëñ Mbacke Bousso waaye teewul mi ngi woon ci lim nekkoon rek muy jàng ak jàngale xamle yar ak lépp moom noonu la nekkee woon ci jamonoy Serigne bi Serigne bi nekkee ba bi fi Serigne bi noppee nekk ci atum 1907 boobu bi ñu ko fekk gerte moom Serigne Mbacke Bousso loolu lépp liñ ci mën a jàngat mooy Serigne Mbacke Bousso day koo xam ni yoonu murit daf cee def loo xam ni yéeme na amaana nga gisaat ko def dina du yomb ndax lii mu def lépp ay ngëneel la yoo xam ni suñ borom moo ko jagleel ndax nekk fi jamonoy Serigne bi ba bi fi Serigne bi jugee lépp yow yaa ngi ci li nga war a nekk mooy di xamle ka jàngale di yar ak gindi murit def ajam bu yéeme boobu ajam gu tedd googu ajam gu mag googu moom sëñ Mbacke Bousso ngir mottali ponki jaamu yàlla mi nga xam ne ci la bokk ànd nag ñu tedd ñooñu ci atum 1928 ginnaaw bi nga xamante ni ku tedd ki jóge na fi waaye teewul ñoom ñi nga xam ñoo fi nekkaloon ku tedd ki noonu la nekkoon ak moom maanaam di jàngale xam-xam di yar di xamle di gindi nit ñi di leen dimbali ci man-manam am ak lépp loo xam ne daal luñ mën a dimbali ne sëñ Mbacke Bousso loolu la nekkee woon sànc fi tamit ay dëkk yu mag yoo xam mën nañ leen a lim te yooyu yëpp dëkk la yu sell yoo xam ni dafa daan jàngale dañ fa daan xamle alxuraan dañ fa daan yar ñu mën caa lim dëkk bi ma jëkk ci sànq muy Al Azhar nga xam ne mi ngi ko sosoon ci 1902 ñu mën caa lim Touba Guédé boobu nga xam moo nekk ci Touba 1918 ba ci Daaru Manam ak Daaru Chakour yooyu yëpp ci ay dëkkam la moom Serigne Mbacke Bousso kon dañuy xamalaat ni yoonu murit yàgg naa am ay jàmbaar yàgg naa am ñu baax yàgg naa am ñu tedd yàgg naa am ñoo xam ne ku leen jàpp di nga raw nga xam ne bi fi Serigne bi jógee tamit noonu la nekkewaat ak ki nga xam moo fi nekkal Serigne bi muy sëñ Moustapha noonu la nekkewaat ak moom xam ne kii ku Serigne bi joxoon cër la ku Serigne bi fonkoon la Cheikh Moustapha teg ko foofu di ko liggéeyloo léeg-léeg ci wàllum xam-xam ak ci lépp loo xam ne dina soxla mag ñu mel ne sëñ Mbacke Bousso ñu koy defal sëñ Moustapha daan na ko defloo daan ci nekk ak moom
ngir moom moo fi nekk nag sëriñ te sëriñ bi nekkatu fi tax sëriñ Moustapha jox ko cër boobu nga xam ni ba ci génn xiblay jumaay Tuubaa 1932 moom moo ko def moom sëñ Mbacke Bousso kon loolu day waree li nga xam ne amoon na ko ci diggam ak sëñ Moustapha ba ci at ma ca topp nag ca 1928 ci seen aj gu mag googu ju tedd googu nga xam ni kilifa yu mag àndoon nañ dem di aji ñu mën caa lim maam Cheikh Anta borom gaawaan mën caa lim moom Serigne Mbacke Bousso mu tedd mi mën caa lim Serigne Moulay Bousso ba ci El Hadj Fallou ak yeneen mag ñoo àndan demoon aji aj gu mag googu nga xam ni ngëneel yu nekk feeñ na fa tawfeex yu nekk feeñ na fa xam ni kenn ku nekk li nga ni moom nga gàddu ba keroog nga ñibbisi maam Cheikh Anta moo gàddoon wàllu dërëm ak gërëm lépp lu wàllu soxla ci wàllu alal moom moo koy joxe El Hadj Fallou moo gàddu woon ruu yi ba kenn du faatu fii ñu dem ba ñëw waaye ku ne xam na ni sëñ Mbacke Bousso moo gàddu woon xam-xam bi li kàggu yëpp bu ñu leen lakkoon mën na ko bindaat moom kàggu yëpp bu ñu leen lakkoon ba mu jeex tàkk ñu ëf ko mu naaw moom mën na koo bindaat du ko xool kon loolu may wane xam-xam bu mat du tedd bi nga xam ni El Hadj Mbacke Bousso xam ni itam buñ la laajee kañ la fi ku baax kooku jóge mi ngi fi jóge ci atum 1946 ci dëkk bu sell boobu di Guédé moom Cheikh Mbacke Bousso ginnaaw bi mu dundee nekk fi atum 1864 ba 1946 mu bàyyi ko ci dëkk bu sell boobu di Guédé keroog nag ki ko taxawu moom mooy El Hadj Fallou Mbacke borom jumaa ji moo ko taxawu jébal ko boromam ñu mën a lim ci ñi nga xam ne ñoo ko fi toogal ci ay xalifaam ñu mën caa lim Serigne Modou Bousso Serigne Mouhamadou Moulay Bousso Serigne Mouhamadou Bakher Bousso Serigne Diagne Bousso Serigne Makhtar Bousso ñoom mën nañ leen lim ci ay doomam yi nga xam ne toogal nañ ko xalifa ginnaawam ay sëtam ñu mën cee lim ay ñenn ñoo xam ne toog na ko ci mel ni Serigne Thierno Bousso ak ñeneen ñoo xam ni toogal nañ ko ci ginnaawam moom Serigne Mbacke. mën a jàpp ci dunduk Cheikh Mbacke Bousso xam-xam bu rëy bi sàmm gi ragal yàlla gi mën a jàngale gi tënku ci li yàlla digle bëggan Serigne Touba lool Serigne bi tamit fonkan ko lool ngir dafa nekk nag moom ay mbokki deret waaye nekk ak moom koo xam ni dafa jege woon sëñ bi lool dafa ko jege woon lool moom sëñ Mbacke Bousso ba am ay kéemtaan yu bëree bëri yoo xam ni fenn na ci bëgg gi mu bëggan sëñ bi waaye tamit sëñ bi bëgg gi mu ko bëggan ngir jàmbaar gi nga xam ni moom Serigne Mbacke Bousso nekkoon na ko kon daal dunduk Serigne Mbacke Bousso ñu mën caa tënke ñun ñi nga xam buñ ñu laajee ni kan mooy Serigne Mbacke Bousso ñu mën koo tënk ni Serigne Mbacke Bousso mag la woon mu bokkan ci ñu ànd ak Serigne bi bokk ci njëkk a jébbalu feeñ jamono ci atum 1864 ci dëkk bu sell boobu di Mbusoobe nekk ci Jolof waajuram ñu ngi tudd Serigne Mbusoobe Bousso Serigne Mbusoobe ku siiw la moom dajaay la ci ku tedd gi waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna maam Faati Balla Mbacke xam ni soxna maam Faati Balla Mbacke mi moom sëñ maam Anta Sali ñoo bokk waajur ndax sëñ maam Anta Sali sëñ maam Balla mooy waajuram soxna Faati Balla Mbacke mi tamit maam Balla mooy waajuram wu góor moom sëñ Mbacke Bousso buñ la waxee yan dëkk la sanc am nañu tudd yan mag la jàngal am nañu tudd nan la nekkoon sëriñ bi am na lu ñu tudd nga xam ni sëriñ Mbacke dafa nekkoon géej goo xam ni kenn ku nekk ci ñun mën na cee root te doo fees te du jeex ndax xam-xamam bu rëy xam-xam bu mag nga xam ni nit ñi di bindee noonu la ci ñeneen ñi di bindee ci yeneen làkk ngir xamle bu baax a baax kan mooy Serigne Mbacke Bousso ndax dafa jar àdduna bépp xam ko roy ci jikkoom moom Serigne Mbacke Bousso xam-xam bu rëy ba ak mat ba ak jëf ju rëy ja dafa jot ñëpp xam ko moo tax am na ñeneen ñu ci bind ñu mën cee tënk bindum nasaraan mën nañ cee kii tuuti waaye ñu mën cee résumé tamit li ñu wax ci nasaraan pour keneen koo xam ni déggul olof amaana bu ko déggee mën a xam ni kii mooy sëñ Mbacke Bousso waaw maanaam ñu wax ko ci nasaraan dund gi tënk ko nga xam ni ku ko dégg dina xam ni kii moo nekkan Serigne Mbacke Bousso mu baax ma borom xam-xam bi nga xam ne yoonu murid dañ koy tiitaroo borom xam-xam bi nga xam ne lislaam da koy tiitaroo da koy jooy ngir màggi màggan moom Serigne Mbacke Bousso kon ñu mën cee wax Serigne Mbacke Bousso le savant. Rentré à Mbacke Bawal où vivait sa famille, il secondait son père dans ses différentes tâches d'enseignement et de consultance religieuse. Fatawa, profondément soucié par le décès de son père, l'exil de son cousin et ami Cheikh Ahmadou Bamba et l'incendie des livres et l'incendie de ses livres survenu en 1895.
il rejoignit Mawlaaya Nassir, un shérif sénégalo-marocain installé à Tivaouane, à qui une très profonde amitié les liait. Serigne Mbacké fit son plus proche collaborateur dans le domaine de l'enseignement et de la consultance religieuse jusqu'à sa mort en 1901. kon ñu tënk ko ñaari baat ci nasaraan loolu ñu wax ci Serigne Mbacké Bousso. Serigne Mbacké naquit en 1864 à Mboussobé dans le Djolof. Il fit ses études coraniques auprès de son père puis auprès de son homonyme, l'oncle maternel de son père, Tafsir Mbacké Ndoumbe. Ce dernier assura également une importante partie de la formation religieuse de Serigne Mbacké, qui est par la suite suivi des cours de théologie, de grammaire et de soufisme auprès de son cousin et ami Cheikh Ahmadou Bamba. Il mena des études supérieures en droit et en grammaire sous la conduite du célébrité professeur dans le Samba Tukulóor Ka. Rentré à Mbacké Bawal, à son retour d'exil en 1902, Cheikh Ahmadou Bamba rappela Serigne Mbacké, puis s'installa à Darou Marnam dans les environs de Touba, où il fonda un village baptisé Al-Azhar du nom de la célèbre université millionnaire du Caire. Il y passa 20 ans, puis il créa un autre village dans le banlieue nord de Touba, appelé Guédé du nom du village d'origine des Boussobé dans le Lao, au Fouta. C'est là qu'il passa le reste de ses jours avec ses enfants, tout en poursuivant l'enseignement et la recherche. C'est de là également qu'il partit pour le pèlerinage à la Mecque en 1908 en compagnie d'une délégation des personnalités mourides comprenant Cheikh Anta Mbacké, Serigne Fallou Mbacké deuxième khalife, Serigne Tako Mbacké, etc. Serigne Mbacké fit rappel à Dieu en 1945. Quant au second, il s'y livrait par souci d'éviter l'aggravation des malentendus entre son cousin et maître de l'administration coloniale. Il employait ses dents incontestables d'écrivain pour rédiger des réponses très diplomatiques aux correspondances des autorités coloniales au cheikh des Mourides. Serigne Mbacké était sans doute le meilleur connaisseur de l'histoire du mouridisme. Pour avoir assisté à sa naissance et vécu son développement jusqu'au rappel à Dieu de son fondateur en 1927. Ensuite, il joua un rôle très actif dans la gestion des problèmes qui surgirent au sein de la communauté mouride dans les années 1927-1935. Ces interventions étaient d'autant plus déterminantes que l'homme jouissait de l'estime et de la confiance pour son érudition, sa pitié et son statut social. kon ñu ngi jéglu baax ñu ngi tënk foofu kàddu ñu ngi jéglu baax a baax ci kàddu yi. Un des premiers disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Mbacké fut très attaché à ce dernier qu'il accompagnait l'époque où le fondateur du mouridisme expérimentait les enseignements suivis pour lesquels il avait résolument opté. Ils se livraient ensemble à la retraite spirituelle marquée par des exercices de mortification et de privation censés plier l'âme et éliminer les obstacles charnels à l'évaluation spirituelle. Serigne Mbacké joua après l'avènement du mouridisme et sous l'autorité de son fondateur le double rôle chargé de l'enseignement supérieur et de la diplomatie.
La premier rôle était pour lui héritage familial et une obligation religieuse fondamentale. di leen baalu àq baax a baax te di leen baalaat di wax ni loolu moo nekkan yéen ñi indi woon ci ku tedd gi Cheikh Mbacke Bousso ngir barkeeloo ko ngir kenn ku nekk ñun man cee jàngaate bu baax man cee xamee bu baax a baax ku tedd kii di Cheikh Mbacke Bousso di ñaan suñu borom fayal ñu ko di jéglu baax a baax na ci kàddu yi lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko léeg-léeg sax xam mu xaw a suufe waaye fi ñu nekk moo xaw a yéeme rek waa ñu koy tub baax a baax di wax ni ñu ngeen jox dig daje bu ko yàlla dogalee alxamis ak jàmm incha allah buñ ci àggee ngir indiwaat yeneen ci mag ñi nga xam ni ñooy nekkan ànd ak ku tedd ki kon ñu ngi jégul baax a baax di ziar ñëpp di ziare mboolem waa daar yëpp seen mbokk Mor Sall moo nekkan ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.